buru ñetteel leen jëkkër jabar ni ñaar yàlla buru ñetteel leen jëkkër waree fam nay muñu naqar ci biiru sëy dundal ko woddu dëkkal ko ak dëkku ci biiru sëy su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw loxo yi su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw su la jabar laaje الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yu tedd yi noo ngi leen nuyu ci nuyoo bu sell boobu di leen ziyaara di ñëw ak yéen ci seen émission boobu muy téegal di amee fii ci Almanara TV muy émission boo xam ne fan yi yëpp ñoo ngi ko doon jàllale di wax jubluwaay bi ak yitte ji nga xam ne moo ko tax a jóg leeraloon it baat bi ak fi mu bàyyi ko ak melokaan wi nga xam ne noonu la ko mag ñi daan defee te ngeen xam ne suñ jamono ji moom dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa doy waar lool yàqute gi bari mu mel ne kon war na ci képp koo xam ne mi ngi ciy dund la mu xam mu néew mu bari ñu jàppalante ca ak jaami yàlla yi ngir ñu mën cee am tawfiq ba yu baree bari ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dégg rawat na ci suñuy société suñu boroom mën ñu koo teggal ci jàmm ba mu wàññi ko lool ndax xam ngeen ne sëy dafa am solo lool ci nit ki ci boppam waaye am solo lool it ci société bi nga xam ne ci la nit ki di dund nit ki ci boppam li ëpp ci li muy dund bu ko suñu borom defalee aw fan ci dundu borom kër walla ci dundu soxna la koy dund muy góor muy jigéen kon dana jaadu dana rafet dana baax nit ñi xam dund googu mooy lan ak yan njariñ la leen amal ak yan njariñ la amal société bi ñuy dund ak itam anam nañ ko war a defere na nga xamante ne ni leeraloon nañ ko ca la jàlloon loolu nag ñu tudde woon ko téegal te xam ngeen ne téegal mooy loolee mag ñi daan def ca bu yàggoon seeni gone yi nga xam ne daan nañ toll ci dem kër ba war a dem kër nañ ko leerale woon ca ya jàll te muy lu munta ñàkk nag ndax nit ci boppam lépp lu muy dugg lu bees war jaadu na ñu war ko ca xamal te teg ko ca aw yoon ndax nit ki du judd rek xam lépp kon ña ko jiitu ca mbir ma war nañ ko ca leeral xamal ko ca nam ca war a doxe loolu rek la mag ñu jublu woon tax ñu doon def seen melokaan yooyu ñu doon wax ci téegal ci melokaan yooyu ñu tuddoon waaye ñu gis ne itam jamono ji fi mu toll laaj na loolee ñu delloosiwaat ko bu dul melokaan wa it di la ñu fa daan dénkaane ak la ñu fa daan wax kon loolu rek mooy li waral émission bi te itam lépp loo xam ne lu am njariñ la da nga gis ci suñ jamono danañ ko wutal fuñ koy jànge te dara lu ëpp solo sëy amut ci dunduk doomu aadama oto sax bala koo nit kee dawal day dem ñu jàngal ko mu dem wuti permis te oto boobu sëy moo ko ëpp njariñ ci nit ki kon moom it war nañ koo jàngal ni mu koy doxale ba mu mën a xam yoon wam cay jaar kon loolu rek moom mooy jubluwaayu émission bi nag tey di yoon wu njëkk bi
ñu fas yéene ko def ci sëy ak ay njariñam ak woote gi nga xam ne lislaam woote na ko jëme ca ndax xam ngeen ne lislaam moom lépp lu amal nit ki njariñ dana ko ca soññi dana ko ca woo jëme waaye lépp lu ko amalul njariñ dana ko ko soriloo ndax ñàkk ga njariñ mooy tax lislaam dafa woote jëm ci sëy lool ngir yu baree bari ci ay njariñ yoo xam ne sëy am na ko ñeel nit ki ci boppam muy góor gi muy jigéen ji waaye sëy am na ko ñeel société bi nga xam ne nit bokk na ci lislaam woote gi mu woote jëm ca bala ñoo ñëw ci njariñ yi nga xam ne am na ko ngir maanaam njariñ yi nga xam ne am na ko moo tax mu woote jëm ca waaye melokaan yi nga xam ne wootee na ko jëm ca ba nit ki xam ne lii muy def ndigalul suñu borom la ci moom ginnaaw ba mu ko amalee njariñul boppam amal société bi muy dund leneen njariñ buñ xoolee woote gi lislaam woote jëm ci sëy danañ ko mën a tënk ci ñeenti mbir bu njëkk bi mooy buñ demee ci alquran danañ fekk lislaam di woote jëme ci sëy ci anam goo xam ne anam gu wóor gu leer la te moo di ne danañ fekk lu mat 100 ak 40 ci ay aaya yuy wax ci mbirum kër tàmbulee ci ñiñ mën a takk ak buñ leen takkee ba noppi suñu amee jafe-jafe nu ñu koy lijjantee ca seen biir xakaman min ahli wa xakaman min ahliha ak yu mel noonu bu ca doom juddoo ba ca nàmpal ga ba ca dundal gi góor gi war a dundal jigéen ji ba ca wodd gi mu ko war a wodd dëkkoo gi mu ko war a dëkkoo ak yooyu yëpp buñ ñëwee danañ fekk alxuraan di ko leeral ci biir ayaat yooyu loolu nag lu la ñor yi nga yittewoo ko ci ngay wax lu toll noonu te néew na lool benn mawdoo wala benn thème boo xam ne da nga fekk alxuraan di ca waxee lu mel nii néew na lool kon loolu yittewoo gum ko yittewoo ak woote gu muy woote jëm ca rek moo tax mu tërale ko noonu buñ ñëwee ci sunna itam danañ fekk ne lu bare ci ay xadis yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax ci anam gii loo xam ne xawee su koo mën a takk ci diggante di ko digle ci diggante di ko xemem loo nit ñi waaye ci diggante itam di leeral atte yi nga xam ne moo nekk ci biir moo xam lu góor gi la moo xam jigéen ji la ba ci ñi nga xam ne ñoo leen boole yilif te mooy seeni kilifa nga xam ne la alxuraan wax la ca bariwaat sunna ci boppam ñëw na leeral ko teqale ko teqaliin wu wér wu leer ci bopp nit ñi teqale ahkaam yi loolu itam ak yittewoo ak woote jëme ca rek moo koy waral ndax li nga woote jëme moom ngay leeral ay mbiram ba buñ la ca wuysee ku la ca wuysee mën a xam nam cay doxe kon buñ ñëwee foofu it danañ fekk ne lu baree bari ci ay ahadis rot na ca loo xam ne xawee su ko mën a takk bokk na ca itam ci woote gi nga xam ne lislaam woote na ko jëme ci sëy mooy buñ ñëwee ci fiq nga xam ne attey lislaam yi ak luwaa yi moo koy leeral danañ fekk itam ne boo ko xaajoon ñeenti xaaj benn xaaj ba lépp ci mbirum famille lay wax te famille bu amut bu sëy amut famille du mën a am ndax buñ doon xool fiq ibaadaat la
maanaam xeeti jaamu yàlla yi ak muamalaat xeeti jëflante yi am jaay ak jënd ak yu mel noonu ak lu mel ne qada maanaam atte luwaay yi nga xam ne tëral nañ ko ci ku def nangam lañ ko war a teg ba ca des bu lam cay wax lépp mooy al ahwaalu shaxsiya al ahwaalu shaxsiya mooy fiqhul usra maanaam nit ki ni mu war a dundee ak njabootam ci biir këram loolu rek lañ cay jàngale kon qaanuun al islaami boo ca demee loi islamique te nga mën ko tudde fiq boo ca demee da nga fekk ne ñeenti xaaj yiñ ko xaaj benn ba lépp ci mbirum usra lay wax mbirum famille lay wax te loolu du sëy rek mën a am loolu foo tollu na nga seet mel ni marse ngay waaj ki ñu la jox bu la woowee dawal te ñëw raam loxo yi ki ñu la jox bu la woowee dawal te ñëw raam ki ñu la jox bu la